Adjimass maa ngi gis ña may woo appel ak audio ak Adamo bu mu amati Adjimass li nga def xam nga ko ba pare nga bëgg a topp ci wax ji di ko wax man su ma la waxee dama divorcé parce que yow sama xarit nga sama genn wàll nga ku ma laal chaque jour nga jug di histoire ma bañ nga dégg ko ci mbedd bi di ma may ma wax la ko ne la bul dem di toog di ko wax fenn bis boo demee nag ba réseaux sociaux yëpp bind ko bu boobaa bu la neexee mën nga cee wax parce que loolu garab ferutee sante xamoo ma ci te doo ma ci xam ba keroog ngay dee bu mu amati nag bu ma dugalati ay appel à droit yi bu mu amati li ma la wax naa la ko ba pare man samay wax du day jëm ci kaw yi mosoo ma dégg may wax ci kaw wala dara lii yëpp man su ma la waxee dama la war a wax parce que sama xarit nga war naa laa wax dama am problème sama ménage dama divorcé yow war nga ko yëg mais waroo toog ci télé bi di wax di wax comme si que mënuma comprendre ni nga defee yooyu yëpp ma jël lu ma neex ak lu ma naqari teg ko parce que xam naa ne defal nga ma lu baax ma jël yooyu yëpp muñ ko ngay demaat topp ci benn cas di wax rek bu yàggee di nga juum tamaag yow dinañu yàqoo wala di nga yàqu leneen wala di nga def leneen loo xamante ne boo toogee du la neex du ma neex donc nañ yemale fii wax ci bu mu metti wala nga jàndaxee ba wax loo xamante ne nii man sama làmmiñ bi waxu ko te même su fekkoon dama la koo wax boo toogee sax yow waroon ngaa waxee neneen mais ni nga waxee tey yow xam nga ne waroo waxee noonu nga def ma lu ma naqari ba pare Adjimass di woote naan sama bopp ma la gënal du bañ naa la pour yow setal sa der parce que nit ñaa ngi lay woo nga takkal ma waa dinaa nangu takk amul benn problème pour yow nga set ndax loolu du sa problème man sama problème la man maa am problème dinaa gore loolu ma nangu lépp lu ma waay teg dinaa ko nangu jërëjëf Adjimass jërëjëf xaw ma woon ni nag jikko bii mu ngi ci yow man awma lu may ragal ci àdduna barki Seydina Muhammad waaye lii la ñuy wax rek yàlla baax na mënoon ngaa jël sa téléphone bi rek yàlla na yàlla àtte Adjimass ku ma waxoon tey sa émission bi di nga toog di wax ci man barki alxuraanul karim du ma ko gëm bu ko bàyyi noonu ndax man duma ko bàyyi noonu Adjimass yow da ngaa doof nekkete wéroo yow Adjimass kon wéroo man nga xam naan duma ko bàyyi noonu mel ni man yow dama laa wax dara Adjimass yow sa digganteeg sa tëraayeelu bàmmeel Adjimass nag yaa neex nag yow yaa neex dëggantaan jaay yow ku ma waxoon tey boo toogee ci plateau bi di nga tudd Soumboulou barki Seydina Muhammad sama bakkanu doom maam Jaara mi nga xamante ne moom laa gis Allah bu ma fekkee njariñam duma ko gëm te noonu nga def pour setal sa der noonu laay def pour setal sama der da waxuma la tey yónniwu ma la bañ naa ko ba nee naa la buñ ko déggee ci sa làmmiñ jaw Adjimass loolu wax naa la ko ba mu dugg ci sa nopp ba ngay dem maa ngi la koy insister di la ko wax sama bopp ma la gën a du bañ naa la dëgg la wax nga dëgg ndax man damaa naroon a sëgg lépp tuuru sama kaw waaye dootuma ko nangu duma sëgg lépp tuuru sama kaw message yi nga may buux parce que loolu nga programme bi pour génn wax ko ne man maa la yónni ndax gis nga commentaire ndax ñëpp bi ma la waxee ñëpp a ngi naan yow man maa la yónni da nga ne déedéet kenn waxul ne man maa la yónni man ñëpp xam nañ ne man maa waxal sama waxu bopp suba dinaa leeral lépp wax ne man mii maa waxal sama waxu bopp ngir nit ñi xam yónniwu ma la wala yooyu yëpp da nga ko fàttee baax na. tey milieu média bi nee naa ko comme man maa opté pour fekk. dama jooy ba sonn ci voix vocalu Adjimass. mu kenn musta taxaw ni Adjimass day fen wala Adjimass tey day jaxase wala Adjimass tey wax dëgg man sincérité ci lay dee te mën sama nit moom nee naa ko lu ma dal ci àddina moo ma ci dugal ak sama xol ak sot ndaxte tey bi may wax ci biir émission bi ku gis ni ma waxee xam ne avec le cœur laa waxee bis boobu boo ma gisee nga xam ne sax nekkuma parce que Soumboulou lu ko mës a neex ci àddina neex na ma lu ko mës a naqari na ma koo waxee sax dañ naan toujours Adjimass mooy génn mooy robu avocat Adjimass mooy génn mooy sol robu avocat ba kañ say sama placeur bi ma toog am na vidéo yoo xamante ne nii amoon na fi ma toog benn resto taxaw defal ko ni Soumboulou kenn mënu ko yàq ci réew mi mais ki ma doon say dafa woo kii carrément ni ko yii moo rafetu yoonam nekku ci moom mun na wax am na gémmiñam am na ay mbokkam bu bëggee fu muy waxee na dem ñooñu waxal ko mais comme xam na ni man lu ma wax ci dëkk bi ay bal la te duma jàddal ay wax duma yokk ay wax duma fen ci ay wax ba tax na lépp lu nga xamante ni nii dafa bëgg mu jàll daf ma koy confier pour ma jàllale ko. dëgg la xëy na doppul dina jàpp ko moo tax muy def noonu. billaahi mais mbir bu tollee fii tey on se dit la vérité nit mënut a weesu lu dul nit. non tey ku war a génn sama noonu rax si sax wax. wala ñoo xamante ne tey bu nu ma taxawoon xam ki ñuy waxal jàkkaarloog man parce que Cheikh Abdoul Karim duñu wax man ndax maa leen gën a réew 99 000 fois. ak ma leer Adjimass Gueye. di ma yàlla nit ci njëriñ takk. du yoon de nga toog fi nga toog dafa metti. billaahi dafa metti on se dit la vérité te man kas naa ko gërëm ba pare.